lépp yàlla moo koy doxal lépp moom moo ko teewee moom moo koy gis dara fàdduwul ci moom maa ngi yaakaar ci yàlla moomu tashiila sharhin yombal sharxa bi xasanin sharxa bu rafet lin nidaami ñeel nose bii man nose te mooy ñeel xasida bii nga xamante ni def naa ko fa indaza ci sharxa bi tuqirru ci lay saxee bi tasdiqi ci dëggal li ma zakartu ñeel li nga xam ne tuddal naa ko la ko ñeel la bi taxqiqi ci wóoral ci lu leer mu ne nag su fekkee sharxa nañ ko sharxa bu rafet lii ma lay tuddal yépp da nga gis dalil bi ba mu mën a leer ci yow gis nga lii yépp dafay wane ab kashfam ndax xamoon na ni danañu shara xasida bi moo tax mu wax ci wax ji waaw te shara bi wax dëgg yàlla dafa sedd xol lool nga xamante ni moom mooy buxaari tarixa bi comme ni nga xamante ni waxoon nañ ko nga xam ne lépp loo soxla ci tarixa bi boo jàngee bughyatul mustafid di nga ci am li base yi nga xamante ni da nga ci mën a déparé pour mën a def sa gëstu moo tax mu continuer la ne la hada ma al ilmi bi anni lastu ahlan liza wa annani istahdaftu lakinnani arju min allatifi xifzi min alxatai waltasxiifi wa an yakuna da nizaamu sababa ila irtiqaa'i darajati nujaba haza mbir mi nag mi ngi nii maal ilmi ànd ak sama xam bi anni ne mankat lastu ahlan déet may ku yelloo li haza ci nose gi man yelloo ma sax di bind ay woy ak yu mel noonu waaye wa ànd nii ak xam gi ma xam ne mankat istahdaftu maa ngi sàkkoo njamwaalu istahdaftu mooy maa ngi taxaw nekk cible boo xam ne ku nekk mën na maa jam mu ne mujj naa koo nekk làkkin na nii waaye nag man arju maa ngi yaakaar minal latifi ci yàlla mi nga xam ne mooy al latif nga xamante ni lépp loo xam ne ci mbir yu sew yi yàlla moom moo ko xam maa ngi yaakaar ci moom te yàlla moom tam mooy kiy ñeewanti ñëpp maa ngi yaakaar ci yàlla moomu xifzi mu wottuma mu protéger ma minal xata i ci njuumte wa tasxiifi ak ci soppar ni ci ay wax maanaam jeng ci wax juum yooyu yëpp maa ngi ñaan yàlla mu sàmm ma ci kon nag xifzi mu wattuma minal xata i ci njuumte wa tasxiifi ak jeng ci wax wa an yakuna ci mu nekk za nizaamu bilee nosee bilee way sababan muy sabab ila irtiqaa i darajaati nujaba jëm ci man ma yéeg ci darajay nujaba yi ay nitu yàlla lañ yoo xamante ni al arabi ibn sa'ih wax na ci bughyatul mustafid ne ñoom juróom-ñett la ñuy doon ci jamono ju nekk te duñ soppeeku c'est-à-dire que saa yoo xam ne kenn ki génn na àdduna yàlla dafay jël keneen remplacer ko mu nekk place am kon nag moom mi ngi ñaan yàlla ci sababu xasida bii mu def yàlla na ko yàlla dimbali yéegal ko ba mu bokk ci nujabaa yi te sax dafa mel ni am na ko bu baax waaw am na ko bu baax ndax ñoom dafa bokk ci seen mbir mooy lu ci ëpp du ñaan loo xam ne naruñ ko am waaw te itam sax même su fekkoon naru ko am ci barke kii nga xam ne moo tax muy bind xasidaam te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu yàlla mën na ko cee defal moo tax mu tekki ni wa an yumitani ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imami tayibi qutbil anaami zittuqa wal juudi xibbir rasuli sayidil wujudi wa an yumitani te maa ngi ñaan yàlla mu ray ma ala diini nabi ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hubbi cheikhina ak bëgg suñu sëriñ al imaami kadi ab njiit kadi ab imam at tayibi kadi aji teey ci jikko ak ci bind qutbil anaami ki nga xam ne mooy qutbu mbindeef yi mooy sangu mboole mbindeef yi zittuqa kay waroom ragal yàlla wal juudi ak tabe xibbir rasuli mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sayyidil wujudi mooy sangu existence mooy sangu nekkteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang waaye Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Seydina Cheikh ne ko anta xabibi wa kullu man ahabbaka xabibi yow Seydina Cheikh sama soppe nga te képp koo xamante ni maanaam bëgg na la kooku tam sama soppe la wax jooju boo demee Seyd Muhammadu ibnul Mushri mi ngi ko wax ci rawdul muhibbil faani fi ma talaqaynaahu min cheikhina abil abbas at-Tijani nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax Seydina Cheikh ne ko yow sama soppe nga te képp koo xamante ni maanaam bëgg na la sama soppe la moo tax ñu sañ koo woowee xibbir rasuli nga xam ne mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne alayhi azka salawaati rabbi wa alihi shummi zura wa sahbi mashtaaqa muminun ila taybatihi wa hubbihi wa hubbi ali baytihi mu ne nag alayhi yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam azka salawaati rabbi gën jaa sell
ci ay jullib suñu borom bi nga xam ne moo tudd ar rabb wa alihi ak ñoñam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam shummi zura ña di way yëkkatiku ca ñoom mbaxtalu maqaama ak ci tedd nga ak ci baax wa sax bi ak saxaabaam yi nga ni ko salaatu ak salaamu boobu ak wala salawaat yooyu day nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee ko ci yàlla ba kañ mu ne mashtaaqa fekk mi ngi sopp mu'minun ab julit ila taybatihi ci jëm ci dëkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy madinatul munawwara wa hubbihi ak fekk ab julit mi ngi bëgg yonent bi wa hubbi ahli baytihi ak fekk ab julit mi ngi bëgg ahlul bayti yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk loolu mi ngi am salaatu ak salaam boobu yàlla sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam taybatu nag moom boo demee ci bughyatul mustafid al arabi ibn sa'ih nee na ismu madinati rasuli sallallahu alayhi wasallam mushtaqun min at-tiibi mu ne mooy turu madinatul munawwara bi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu lañ ko denc mu ne nag ñi ngi ko jëlee ci tiib bi firi gët bi firi parfum summiyat bihi li tiibi hawaiha wa turabiha wa saakiniha wa tiibil ayshi biha mu ne loolu az-Zarqaani moo ko wax ci sharh mawaahibu laduni mu ne li tax ñu tuddee ko nag taybata mooy ne dafa maanaam eeram dafa neex ay suufam tam dafa sell ña ko dëkkee ak maanaam dund ga am biir madinatul munawwara dund gu neex googu dund gu teey googu moo tax ñu tuddee ko taybata moo tax ñu tuddee ko ba taybata mu ne nag summa qaala ibnu battal man aqaama biha yajidu min turbatiha wa xiitaaniha raihatan tayyibatan laa yujadu fi gayriha mu ne ibnu battal nee na képp koo xam ne dem nga madinatul munawwara di nga gis ci muram ya fa ne ak ci suuf sa da nga fa gis xet gu neex koo xamante ni doo gis xet gu mel noonu feneen mu ne alxaafis alxaysami wax na ne summiyat bi zalika li anna allaha taala tayyabaha li rasulihi fa jaalaha daara hijratihi wa mahalla nusratihi wa mawdia turbatihi qaala wa laha asmaun uxaru kathirun jiddan mu ne alxaafis alxaysami nee na dañ koo tuddee taybata ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko yàlla teelal pour mu dëkk fa yàlla def ko kër ga nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee jógee Màkka foofu la mujjee dem te foofu lañ ko dimbalee te foofu tam lañ ko denc mu ne moo tax yàlla tuddee ko taybata ngir teey gi nga xam ne moom la teey mu ne nag al-Zarqaani wax na ci sharh mawaahibu laduni ne waqad balagat asmaa'uha xamsatan wa tis'ina wa kasratul asmaa'i ayatu sharafil musamma mu ne ay turu madinatul munawwara àgg nañ ci 95 ci ay tur mu ne nag loolu li muy tegtale mooy ne maanaam tedd nga dëkk boobu ndax dara su bëree tur dafay wane ni loolu mbir mu tedd la moo tax tarixa bi tedd incha allah dinañ ko gis ndax tur yi bëri yi nga xamante ni moom la am moom tarixa bi wax ji mu wax nag ne ahli baytihi mu ne wa ahlul bayti hum azwaajuhu sallallahu alayhi wa sallam wa dhurriyatuhu wa aqaaribuhu kal abbas wa ali wa kullu man tuhramu alayhi as-sadaqa mu ne wax ji mu wax ahlu bayti nag mu ne wax jooju mooy maanaam soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sëtam ak ñi ko jege woon ku ci mel ni Seydina Abbas ak Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne ñooñu ñëpp ci waa ahlu baytam lañ bokk kon nag introduction bi foofu la yam nga xamante ni ñaanal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ahlu bayt te loolu ñu bari war nañ di ko def ndax léegi tendance yi jug nga xamante ni ahlu bayt dañ leen bëgg a neenal nga xam ne léegi dynastie lañ bëgg a samp ku nekk di tudd maamam bàyyi ay njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na metti julit bu nekk sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko fonk yu njabootam fonk Seydina Cheikh fonk njabootu Seydina Cheikh léegi nag ginnaaw bi nga xamee ni def na introduction bi mu ñëw ci at taarif bi cheikh radiallahu anhu nga xam ne dafa ñëw pour xamle Seydina Cheikh radiallahu anhu mu ne ma anjabat qawdun min algawaani fi kulli ma mada min alzamaani ka misli ummi cheikhina arrabbaani aishata tahirati alxassaani mu ne ma anjabat musul indi doom ju tedd xawdun benn jigéen minal xawaani ci jéeg yi fii kulli ma mada ci lépp li nga xam ne wéyoon na minal zamaani ci jamono ka misli ummi cheikhina ku mel ni ki yaayu suñu sëriñ ar rabbaani kay kojug boroomam yaayam nu mu tudd mu ne aishata mooy turam at taahirati kadi aji laab alxassaani kadi ku ñoŋ
mu ne amul kenn koo xam ne mas ngaa indi doom ju tedd ba mel ni yaayu suñu sëriñ ci doom ju tedd ji nga xam ne moom la indi muy Seyd Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu mu ne yaayu Seydina Cheikh radiallahu anhu jigéen ju laab la jigéen ju ñoŋ la jigéen ju fegu mu ne la fama li hawaiyatin faxrun kama laha bi cheyqina imaami alulama siwa lawaati jina bilmuxtaari wa xizbihi wa saxbihi al axyaari mu ne fama li hawaiyatin ñeelul ko jóg sayyidatuna Hawa te mooy jigéen ñi ñeelu leen faxrun benn puukare kama laha comme ni mu ñeelee sayyidatuna Aïcha mi yaayu suñu sëriñ Seyd Cheikh Ahmad Tijaani nga ni ko lu tax mu am loolu mu ne bi cheyqina ci sababu suñu sëriñ mooy Seyd Cheikh Ahmad Tidiane imaamil ulamaa yi moom Seydina Cheikh mooy njiital boroom xam-xam yi nga ni ko kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi yonent yi nag ak saxaaba yi mu ne moo tax mani la si wallawaat yi ba mu des jigéen ñi nga xamante ni ji na ñoo indi bil muxtaar yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo ko tànn wa xisbihi ak kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy yeneen yonent yi wa saxbihi ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al axyaari ñi nga xam ne ay tànneef lañ mu ne amul kenn koo xamante ni indi nga ku mel ni Seydina Cheikh amul mu ne ba mu des nag jigéen ñi nga xamante ni ñoo indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ni ko lu tax mu ne ngir anjabat jureef na moom sayyidatuna Aïcha moom moo jur moo indi bi xii ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ridan mu nekk ku ñu gërëm mu saddadan nekk ku ñu jubal mu hazzaban nekk ku ñu sellal mu majjadan nekk ku ñu teddal mu sawwadan nekk ku ñu sangal mu nekk sang yépp daje na ci Seydina Cheikh bi muy gane àdduna moom Seydina Cheikh ku yàlla gërëm la ku jub la ku ñu sellal la ku tedd la ba pare itam ab sang la moom nag Seydina Cheikh Sayyidatuna Aïcha mi waajuram mi ngi ko indi min baaliha mu bàyyeekoo ca jëkkëram ja zi sharafi kay boroomu tedd nga at tiini yi kay ko jug ban maanaam tedd ngay cosaan wa sharafi ak tedd nga al ilmi yi bay ko jug xam-xam wa diini yi ak tedd ngay diine ndax tedd nga yi rek am nit soit dafay tedd ci askanam mooy dafa judd fekk ay famille yam nekk ay nit ñu tedd moom mu teddaale ngir askan woowa boobu nag gënul foor bi gën a foor mooy ñaar yi ci topp mooy asharaful ilmi ak asharafu diini mooy nga gane àdduna fekk sa famille ñoom amuñu benn tedd nga nekk ay nit ñu suufe yow nga góorgóorlu ba ràññeeku ci xam-xam te loolu ñu bari moom lañ def wala nga ràññeeku ci diine ji lool ba ñëpp xàmmee la ci nga nekk ab jàmbaaru diine mu ne nag moom Seydina Cheikh radiallahu anhu moom ñetti tedd nga yooyu yëpp ñoo am ci famille yam mooy dañoo tedd ci seen askan ndax ay shérif lañ dañoo tedd ci xam-xam ndax ci ay ulama yu mag lañ bokkoon da pare dañoo tedd ci diine waajuram bu góor woowu nga xam ne mooy soxna mooy borom këru sayyidatuna Aïcha nu mu tudd Muhammadin Muhammad mooy turam Muhammad bi fatxil miimi najlil fata kay doomu camsa al muxtaari al muxtaar kan Muhammad ibnu muxtaar najli rida kay doomu ku ñu gërëm ka Ahmad mi ngi tudd Ahmad zil faxaari kay boroomu puukare kon nag Ahmad la ibnu Muhammad ibnul muxtaar ibnu Ahmad Ahmad moomu najlil mufaxami mooy doomu ku ñu màggal ka al imaami ka di ab imam al aalimi ku di aji bari xam-xam kooku kan la mooy sayyidina mooy suñu sang Muhammad ibn Salim kay doomu Salim kon Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom mi ngi tudd Ahmad ibn Muhammad ibn al Muxtaar ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Salim kon nag kooku mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu indil la foofu nag wax la ay waajuram bu góor ak bu jigéen indil la askanu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne la nag asharafu tiini mooy sharafu nasabi mooy nit ki tedd ci askan mu ne nag wasafahu bihi li anna nisbatahu assaniyata marfuatun ila Seydina Muhammad nafs zakiya mu ne li tax nag ñu maanaam yéegal wax ne askanam dafa tedd te dafay féyti kaw mooy ne Seydina Cheikh boo toppee ay maamam da ngay dem ba ci Muhammad nafsu zakiya
Muhammad nafsu zakiya incha allah silsilaam danañ ko tudd lépp. mu ne itam li tax mu wax ne Seydina Cheikh moom tam dafa am sharaful ilm ak sharafu diin dafa am sharaful ilm ak sharafu diin li annahu kaana min al ulamaai al aamilina wal awliyaai al wasilina radiallahu anhu. mu ne li tax nag ñu ne waajuram bu góor dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo am sharafu diine ak sharafu xam-xam ak sharafu tedd nga ak moom Seydina Cheikh itam dafa meloon noonu mooy ne dafa bokkoon ci boroom xam-xam yi daan jëfee seen xam-xam te dafa bokkoon ci awliyaa ullahi nitu yàlla yi nga xam ne dañoo àgg ci seen boroom kon incha allah dañuy liir askanam maanaam dañuy liir kiiwam maanaam Seydina Cheikh dañuy liir silsilaam ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ñuy liir nag te mooy silsilaam ñi ngi ko jëlee ci aljaamia bu Seyd Muhammad ibn al Mushri. boo demee ci man jaamia bi ma yor nga xamante ni Seyd Muhammad Raadi Kanoun moom moo def taxqiq bi mi ngi nekk ci page 50 ak page 51 nga xamante ni mooy fi muy wax faslun fi taarifi bi nasabi saydina wa cheikhina radiallahu anhu. bunt bi muy xamle maanaam suñu sëriñ ak askanam. foofu nag dafa wax ne wa wasilatina qutbil aqtaab aalimi tariqati wa bahri shariati wal xaqiqati mawlaana abil abbas ahmad ibn mawlaana muhammadil mukanna bibn amr ibn al muxtaar ibn ahmad ibn muhammad ibn salim ibn abil aid ibn salim ibn ahmad al mulaqabi bil ulwaani ibn ahmad ibn ali ibn abdullah ibn al abbas ibn abdil jabbar ibn idris ibn ishaq ibn zeyn al abidin ibn ahmad ibn muhammad nafs zakiya ibn abdillahi al kamil ibn al hasan al musanna ibn al hasan ibn ali ibn abi talib karamallahu wajhahu mu tekke ne wa hadha nasabuhu al mawjudu fi al uqudi. mu ne moom Seyd Muhammadul Mushri mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu sëriñ du suñu jokkuwaay nga xam ne mooy xutbul aqtaab yépp buñu dajaloo Seydina Cheikh mooy seen kilifa mooy maanaam màndargay tariqa bi te itam moom mooy géeju sharia ak xaqiqa. mi ngi tudd Ahmad waajuram bu góor mi ngi tudd Muhammad moom lañ daan waxee di ko dàkkantelee Ibn Amr. Muhammad moomu kan moo ko jur Muxtaar a ko jur Muxtaar Ahmad Muhammad jur ko Muhammad Salim jur ko Salim Abil Aid Salim a ko jur Salim Ahmad moom lañ doon laqabalee al ulwaani Ahmad al ulwaani boobu Ahmad moo ko jur Ahmad Ali moo ko jur Ali Abdullah moo ko jur Abdullah al Abbas Abdul Jabbar Idris a ko jur beneen Idris a ko jur Idris moom Ishaq moo ko jur Ishaq moomu kan moo ko jur ma Ali Zeynul Abidin kan moo ko jur Ahmad moo ko jur Ahmad moomu Muhammad an nafsi zakiya moo ko jur Muhammad nafsu zakiya doomu Abdullahil Kaamil la Abdullahil Kaamil doomu Xasanil Musanna la Xasanil Musanna doomu Xasan Sibt la Xasan Sibt mooy Seydina Xasan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. kon nag Seydina Cheikh Chérif la boo xamante ni soo toppee askanam dafay àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii moom lu leer la kenn mënatu cee sos dara. borom jaamil mushri nag wax lu am solo ne walakin lam yuawwil cheikh radiallahu anhu alayhi wa in kaana muxaqaqan inda abaihi xata sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallam an nasabihi wa xaqaqahu lahu wa samictuhu radiallahu anhu yaqulu sa'altu sayyida alwujudi sallallahu alayhi wa sallam an nasabi hal ana sharifun am la fa ajaabahu sallallahu alayhi wa sallam anta waladi wa karraraha salaasan fa min xiini samia taxqiqa nasabihi min sayidi alwujudi sallallahu alayhi wa sallam sarraxa bilsharif wa jazama bihi wa zalika li taxqiqi nasabihi fi nafsi alamri li anna sayida alwujudi sallallahu alayhi wa sallam axbarahu yaqazatan la manaaman wa axbarahu bi umurin kasiratin zahiratin wa batinatin sa yati insha allahu dikruha fi asnaai haza almajmuu. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mosul sukkandiku ci nekk googu nga xam ne nekkoon na shérif mosu cee sukkandiku donte loolu lu wéroon la ci ay baayam nga xam ne ñoom ñëpp dëppoo woon nañ ci ne ñoom ay shérif lañ. mu ne waaye moom Seydina Cheikh mosu cee sukkandiku ba mu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko askanam mu ne ba mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggalal ko
ndax borom jaamel mushri mooy Seyd Muhammad ibnul Mushri nee na dégg naa ko moom sëriñ bi moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj naa ko ci sama askan ne ko ndax man shérif laa wala duma shérif nee na bi mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko yow sama doom nga yow sama doom nga yow sama doom nga nee na fa karraraha salaasan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baamul ko wax jooju ñetti yoon mu ne nag ba mu ko waxee ci jamono jooju nga xam ne dégg na askanam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la commencé wax ne moom shérif la te dogu ci mu ne loolu li tax mu am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko koo wax te booba fekk nelawul daf ko ko wax yaqazatan wala manaaman mu ne nag te sax fekk na jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yeneen mbir yoo xam ne ay mbirum zahir la ak ay mbirum baatin kon nag loolu mooy askanam moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu nga xam ne dafay dem ba ci yonent bi directement sallallahu alayhi wa sallam mu ne Salim boobu nag mu wax nga xamante ni maamu juróomeelam la boo demee ci albuyatul mustafid nee na huwa jadduhu alxaamisu fa man yansibu cheikha ilayhi ka ahli sahraai wa ahli tunusa wa gayrihim fa innahu yansibuhu ila xaamisi ajdaadihi mu ne boo xoolee Salim boobu nga xam ne mooy juróomeelu maamam ñi nga xam ne dañ ciy askanel Seydina Cheikh di wax Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim loolu itam mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo koy askanel directement Seydina Cheikh nañ xam ne ñi ngi koy askanele juróom-ñaareelu maamam juróomeelu maamam xaamis ajdaadi yi juróomeelu maamam mu ne nag loolu li tax ñu koy askanale mu ne wala àlla as-sababa fi nisbati cheikh ilayhi kawnu jaddihi arrabi sayidi Muhammad ibn Salim huwa alladi stawtana ayna maadi awalan min ajdaadihi fa jara ala al intisaabi ilayhi man ba'dahu min zurriyatihi wallahu a'lam mu ne xëy na li tax ñuy askanale Seydina Cheikh ñeenteelu maamam nga xam ne mooy Muhammad ibn Salim Salim boobu ci boppam nga xam ne mooy juróomeelu maamam li tax mu ne mooy ñeenteelu maamam bi nga xam ne mooy Muhammad ibn Salim moom mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a dëkkee Aynu Maadi moom moo ko njëkk a dëkkee kon nag mu ne moo tax mujj gi nit ñi di fa askanale Seydina Cheikh waaw ñu ne parce que maamam boobu moom mooy ki njëkk a dëkkee Aynu Maadi mu ne wa qaddama naazimu rahimahullahu taala umma cheikh radiallahu taala anhu fi zikri taadduban bi aadaabi sunnati attahirati fa fi saxiixi muslim min riwayati jarir an umarata ibn alqaqa an abi zurata an abi hurayrata qaala jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallama fa qaala man axaqu nnaasi bi xusni saxaabati qaala ummuka fa qaala summa man qaala summa ummuka fa qaala summa man qaala summa ummuka qaala summa man qaala summa abuuka waaw mu ne li tax nag At-Tijaani ibn Baba al-Alawi njëkk a tudd waajur wu góor bu waajur wu jigéen wu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne loolu dafa tegginoo ci tegginu sunna yi ndax dañoo nettali ci saxiixu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba ñëw ci moom laaj ko ne ko yow yonent bi man kan moo gën a yell ci ma maanaam rafetal jëmee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa waajur wu jigéen mu baamuwaat ko laajaat ko ak kan moo ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa waajur wu jigéen ci topp mu ne ko gannaaw sama waajur wu jigéen kan moo ci topp yonent bi waxaat ko ne ko sa waajur wu jigéen moo ci topp ba muy ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko wax ne ko sa waajur wu góor moom moo ci topp xadis boobu noonu nga xam ne noonu la ñëwee ci saxiixu Buxaari ci kitaabul adab niki noonu moo tax mu ne al arabi ibnu saih ne wa fihi tasrixu bi taqdimi xaqil ummi fi l birri fa kaana min al adabi taqdimuha fi zikri fi misli zal maqaam mu ne kon bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a yell ci ñu gën koo baaxee mooy waajur wu jigéen mu ne kon nag moo tax boroom daal di ñëw ba fii nga xam ne ci xasida bi am solo bi la ba muy tudd ay waajuru Seydina Cheikh mu njëkk a tudd waajuram bu jigéen waajuram bu jigéen nag moom Seydina Cheikh mu ne wa hiya radiyallahu anha alxurratu al afifatu al masunatu al sayidatu aishatu al tahiratu al maymunatu bintu sayidi al jalil al fadil al asil abi abdullah sayidi muhammad ibn sanusi al tijani al madawi mu ne moom waajuru jigéen bu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu gor la ku fegu koo xam ne ku ñoŋ la moom mi ngi tudd Aïcha
moom nag ku laab la ku wóor la ku ñu wóolu la moom doomu sang bu màgg la di ku baax di ku sell ci cosaan waajuram mi ngi tudd abi abdullah saydi muhammad ibn sanusi at-tijani al-madawi kon waajuram bu góor moom sayyidatuna aïcha waajur mi nga xam ne mooy waajuru sayyidina cheikh moom waajuram bu góor c'est-à-dire maamu sayyidina cheikh ci côté yaayam moom maamam boobu aynu maadi la nekkoon mu ne nag wa tijani nisbatan ila qabilatin ma'rufatin hunalika wa hum axwaalu saydina radiallahu anhu galabat alayhi nisbatu ilayhim mu ne buñ waxee nag at tijaani mu ne dañ koo askanale ci benn dëkk boo xam ne dëkk buñ xam la mooy tijaanata foofu nga xam ne ñoom ñooy ninjaayu saydina cheikh ndax ay mbokkam ci côté yaayam ñoom ñoo dëkk tijaanata mu ne moo tax ñu koy askanale di wax at tijaani mu ne wal madawi nisbatan ila qaryati ayni maadin wa hiya qaryatun ma'rufatun shahiratun min qura sahra sharqiyati min biladil maghrib mu ne nag al madawi bu ñu ko waxee dañ koo askanale aynu maadin mu ne aynu maadin ab dëkk la boo xamante ni bu ñu xam la bu siiw bu bokk ci sahra nga xam ne ci côté penku ci maghrib foofu la nekk mu ne nag wa amma waliduhu fa huwa kama qaalahu fi jawahiril mahani ash-shaykhul imam kahful islam abu abdullah saydi muhammad ibn al mukhtar kaana aliman warian muttabi'an li sunnati zaada fil jaami' zakiran mudarrisan lil hadisi wa tafsir waajuram bu góor moom sayyidina cheikh radiallahu taala anhu comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci jawahirul maani moom njiit bu màgg la woon nga xam ne moom boolem xam-xamul islaam yi dajale woon na ko mi ngi tudd muhammad ibn mukhtar borom xam-xam la woon ku sàmm la woon ku toppoon sunna la borom jaami'ul mushri yokku na ca wax ne moom ku mënoon zikkar la te ku doon jàngale xadis la ak tafsir mu ne wa zakara fi ljawahir wa kaza fi ljami' anna ruhaniyata kaanu ya'tuunahu wa yatlubuuna minhu tasqirahum fi hawaijihi fa kaana yamtani'u min zalika wa yaqulu lahum utrukuni la tadxulu bayni wa bayna allahi taala la xaajata lii bi taalluqi bi siwa allahi taala mu ne maanaam borom aljawahirul maani ak borom jaami' nettali nañ wax ne waajur wu góor Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nee na moom ruuxaan yi daan nañ faral di ko ñëw di ko fekk ci biir këram di ko bëgg pour ñu ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg nga bàyyi ñu fajal la say aajo mu ne bu boobaa daf daan lànk ne leen wàcc leen ma bu leen dugg sama digganteeg yàlla soxlaaw ma kenn koo xam ne mooy nekk sama diggante ak sama borom loolu mooy wane ni mu fegoo woon ak ni mu maandoo woon moo tax mu ne wa kaana laa yaxuzuhu lawmatu laa'imin fi llahi taala wa kaana lahu fi daarihi baytun li zikrillahi taala la yadxuluhu ahadun siwaahu radiallahu anhu mu ne moom tam loolu mu daan def du nangu kenn koo xam ne da ko ci yedda du la faale waaye itam amoon na ci këram benn néeg boo xamante ni moom waajuru góoru Seydina Cheikh néeg boobu fa la daan nekk foofu la daan dugg xalwa di fa jaamu boroomam mu ne wa kaanat wafaatuhu huwa wa zawjuhu sayyidatuna aishatu rahimahumallahu taala fi yawmin wahidin bi taa'un mu ne génn gi nga xamante ne moom la génn àdduna waajur wu góoru Seydina Cheikh ak waajur wu jigéen bu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mi ngi am ci maanaam ci benn bés lañ génnee àdduna ci année 1166 ndax dafa am benn peste boo xam ne moom moo amoon peste boobu ñoom ñaar ci lañ génnee àdduna ci benn bés waddu fi naa ma am bil qaryatil mazkur ñu denc leen ginnaaw ci maanaam dëkk boobu ñu wax ci mooy aynu maadi ñoom ñaar fa lañ leen denc waaw ndax gis nga lii yëpp dafay wane sax ne yàlla buggul boole ñi mu am ci dara gis nga dafay fexe ba ay waajuram ak ñëpp ñu teel a génn àdduna ngir toppatoo gi mu toppatoo mbiram ak ngir dond gi nga xam ne moom la doon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu ne wa zakara fi l jawahir wa kaza fi l jaami' ajdaadahu al mazkurina fi nazmi mu ne borom jaami' al mushri ak borom jawahirul maani mooy Seyd Ali Harazim ñoom ñëpp tudd nañ maamam yi nga xamante ni moom la Tijaani ibnu Baaba tudd ci way bi mu ne waxum sayidi al muxtaar mooy sayid muxtaar mi mu tudd nga xam ne nee na wa zakara fil jaami annahu kaana min ahyaani qawmihi wa kubaraihim nga xam ne mi ngi bokkoon nee na ci sangu waa goxam ak bokkoon ci ñi nga xamante ni tam ñoo fa gën a màgg moom ci la bokkoon
mu ne wa zakara fil maanaam wa sayidi ahmad tudd na tam ahmad ndax sayidna cheikh neew nañ la ahmad ibn muhammad ibn al muxtaar gannaaw ba mu tuddee muxtaar ibn ahmad ibn muhammad ibn salim ahmad moomu nag mu ne la wa zakarahu fil jaami bi wasfi al ilmi wa anna cheikha aba salim al iyashi rahimahullahu taala xallaahu bil aalami al kabir mu ne moom ahmad nga xam ne maam la ci Seydina Cheikh radiallahu anhu nga xam ne mooy waajuru muxtaar nee na borom jaami al mushri melal na ko wax ne ku borom xam-xam la woon bu mag te Seyd Aba Salim al Ayashi wax na ne moom tam borom xam-xam la woon bu mag wa Seydi Muhammad ibn Salim nag moom mu ne wa zakarahu fi l jawahir wa kaza fi l jaami bil ilmi wal wara'i wa tashdidi fi ittibaai sunnati wa annahu kaana lahu baytun yaxtali fiihi lil ibadati bi daaxili daarihi laa yadxuluhu gayruhu wa kaana ida xaraja min daarihi ila almasjid yatabarqa'u wala yara ahadun wajhahu xatta yadxula almasjida summa ida xaraja min almasjidi yatabarqa'u kazalika aydan xatta yadxula xalwatahu mu ne boo demee ci jaamiul mushri ak ci jawahirul maani ñoom ñëpp tudd nañ maamu Seydina Cheikh bi nga xam ne mooy Muhammad ibnu Salim ñeenteelu maamam tudd nañ ne moom kat ku sàmm la woon ku dëgër la woon ci topp gi mu doon topp sunna te itam moom amoon na ab néeg boo xam ne ci la daan dugg di ca jaamu yàlla te su daan génn di dem ci jàkka ji dafay kaalawu muuru ba kenn du gis xar kanamam bu génnee ci jàkka ji itam def même chose ba nga xam ne kenn amul woon possibilité jàkkaarloog xar kanamam mu ne nag mu ne borom jaami mushri ak borom jawahirul maani ñoom ñëpp laaj nañ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ne ko waa lan moo tax sa maam boobu daan muuru ba nga xamante ni kenn daawul gis xar kanamam Seydina Cheikh tontu leen ne leen laallahu balaga martabatan fi lwilayati kullu man balagaha yasiru kullu man ra'a wajhahu la yaqdiru ala mufaraqatihi tarfata aynin wa in faaraqahu maata min xiinihi mu ne Seydina Cheikh ne leen xëy na dafa àggoon ci martaba boobu ci wilaya nga xam ne ku fa àgg kenn mënul gis xar kanamam tax ba pare ginnaaw gi nga tàqalikook moom mu ne loolu mënta ne su tàqalikook moom ginnaaw ba mu gisee xar kanamam rek mu ne dafay faatu ca saasi Seydina Cheikh ne wa hiya martabatu man adraka isnayni wa sab'ina ilman min al ulumi al muhammadiyati wa makasa fiha salasata wa ishrina sanatan Seydina Cheikh ne maqaama boobu mu àggoon mooy martaba koo xamante ni dafa jot 72 ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu sax ci xam-xam booba ci xam-xam yooyu 23 ans mu ne koo xam ne mel na noonu kenn mënatul gis xar kanamam di tàqalikook moom loolu mënatul nekk bi ko Seydina Cheikh waxee nag ñu wax Seydina Cheikh ne ko waaw lii nga wax xanaa ñoom ñooy mafatihul kunuuz yi wala ñeneen la mafatihul kunuuz yi ñoom benn classe la benn niveau la ci nitu yàlla yi Seydina Cheikh wax leen ne leen déedéet lii ñeneen ñu dul mafatihul kunuuz yi sax dañ koy am Seydina Cheikh nag dellu wax leen wax ju am solo ne leen wa amal xutbu wa mafatihul kunuuz yi laa yastatiruuna li kamalihim mu ne Seydina Cheikh ne leen ab xutbu ak mafatihul kunuuz yi ñoom seen màgg gi ñu màgg du tax ñoom ñuy suturlu wala yu mel noonu loolu ñoom duñ ko def kon nag li nga ciy déggee mooy ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom ay maamam ak ay waajuram ak famille am nit ñu baax lañ ay wëliyu lañ te moom ci famille boobu la juddoo ñoo xamante ni ñëpp ay borom xam-xam lañ ay awliyaa lañ moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci cadre boobu la juddoo kon nag xam naa dañuy yem foofu ba beneen yoon incha allah ñu doog a continuer wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin